asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. diggante sama baay bi ak Oustaz Omar Sall seen diggante de caay ji tàkk la tekkee ci gën ni ko nit ñi wax daal mu mel ne ba ngóor jigéen jaayee baab bi ba noppi ni noppi yi lu dem loolu wolof naan diggante bi daal Oustaz Omar Sall sama xel ñaaw na yàlla bu mu doon ni ma ko foogee ndax ba ma yaakaar ne boo takkee ay weeri meep yu leer nañ ñi jàkkaarloog sa xaasu sa ordinateur wala sa tablette nga xam ne même bu lamp yëpp fayee sax keroog ci la gën a leer nga takk weeri meep bi lamp yi yëpp tàpp nga tiim li ngay liir nii ma noppi di ko jaxase sama xel ñaaw na yàlla bu mu doon loolu yàlla bu mu doon loolu ndax su dee loolu la doon du ci gën de yoral nañu masque yi àq lool bi ma ko seetaanee maa ngi naan ay waay lii yàlla bu mu doon dëkk yàlla na doon axlaam yàlla nekk gént yàlla ne ay gént waaye yéen a ci mën a wax dara ba xam ndax ni ma ko waxee ni noonu la doon mooy Oustaz Omar Sall dafa takk ay lunettes yoo xam ne da koy zoomer li muy liir boole ceeg fonctionnalité wu zoomer ngir agrandir écriture yi mën naa ne ak loolu lépp waaye teewul mu ngi jaxase li yonent bi wax mooy yonent bi ni lii moom mu naan laa loolu mën nañu ko baal am ajam ndax ajam mën naa bañ a mën a liir arab du ko war a liir dëgg loolu doo ci attardé wu waaye ndax noonu la demee wala demee wu ko nañ seetaan vidéo bi waaye daal Oustaz daal la mu doon leeral demul cëng ñëwul mbaylaar cëng ak mbaylaar nag mu ngi ci dëkki Kajoor yi keroog laay dawal ba agsi ci cëng liir ko dem mbaylaar liir ko ma ne lii la wolof naan demul cëng ñëwul mbaylaar waaye Oustaz diggante ma xadis ba rek mu ngi mel ne atu yàlla la tiim xadis bi ma ngay liifantu di ijjantu di góorgóorlu lu man waaye taxul liir ma demul cëng ñëwul mbaylaar liir nag la ñuy tuddee ci wolof dawal daanaka ma ngay dawal waaye dawul daal mooy ma ngay dawal waaye dawul kenn mës koo gis ñu seetaan vidéo ne innaha lan taquuma hatta taraw qablaha xadis bi waxul taraw hatta taraw na qablaha moom wax ne ashru ayatin laha ashru ayat laha ashru ayat déedéet maf'ul bihi la hatta taraw na qablaha maf'ul bihi ba moo ñëw mooy complément d'objet direct hatta taraw na ashra ayatin fa zakara ad-duxaana wa dajjaala wa daabata wa tuluu'i shamsi na nga déglul Umar Sall la fa zakara ad-duxaan wa dajjaal wa daaba wa tuluu'i shamsi min maghribiha wa tuluu'i shamsi min maghribiha du wa tuluu'i shamsi wa tuluu'i shamsi maas bi ci kaw lay nekk parce que toujours maf'ul bihi la noonu la ñu ko doon jàngale dans les années 80 bi ñu nekkee fële à l'institut islamique moo tax fii da ngay xaw a yéemu parce que ñun ci ay leçons yu élémentaires la ñu jàngaloon loolu ñun bu la neexee nga ne ay francisants la parce que dañoo jàng université ba génn ba pare doo ngay dem jàngi ulumu diin donc ñun à la rigueur bu ñu doon def genre faute yi nit sax mën nañu ko tolérer parce que dañu naan kii sa spécialité c'est pas l'étude des sciences de la langue arabe etc. parce que étudier la langue arabe ak étudier les sciences religieuses c'est un peu différent donc moom day wax wa tuluu'i shams min maghribiha déet wa tuluu'i shams maas ba ca kaw lay ne wa nuzuuli Isa moom la wax wa nuzuuli Isa alayhi salaam wa nuzuuli Isa alayhi salaam nuzuuli Isa alayhi salaam wa nuzuuli Isa alayhi salaam du wa nuzuuli Isa wa nuzuula Isa ibn Maryam alayhi salaam wa Ya'juuj wa Ma'juuj mu ni wa thalathatu ويأجوج ومأجوج وثلاثة خسوف وثلاثة خسوف دو يأجوج ومأجوج وثلاثة خسوف وثلاثة خسوف دو وثلاثة خسوف من خشوف خسوف دنگ دو سين خسوف من خسف بالمشرق وخسف بالمغرب وخسف بجزيرة العرب وآخر ذلك نار تخرج من اليمن تطرد الناس إلى محشرهم خسف لا mu ñëwaat ne xasfun déedéet xasfun
du xasun xasun la bil maghrib mu ñëwaat ne xasun du xasun xas fun la bi jazirati al arab wa axiru dalik naarun taxruju min al yaman tabdu naasa ila mahsharihim gis nga lii nag gis nga difficulté de vocalisation yooyu. xam nga nag ni ma ko waxee woon man léeg-léeg ma jottali waaye weex gi ma weex donc mooy ñu bare dañ ciy ñaaw jot ci man naa ma yow lii nangam nga ci jublu di taawil ni ma lii nga ci jublu ba ñu di bay dañuy jël di ma bindal bàkkaar te fekk man jottali rek laa ci jublu ndax dana mën naa am ci jottali gi nii dana gën a góorgóorluwaat ba xam maska fatxa fan lay dëkk kasara fan lay dëkk sukun fu muy dëkk damma fan lay dëkk loolu jombul dana ko mën a xam loolu nag bu vidéo bi amul nii bu melul nii nga jotlee ko nii mën naa am du ko xam te boobaa da koy lor waaw. asalaamaaleykum daf maa laaj ne ma ndax ab jullit dina jaay Protek wolof naan ko condom tubaab dina mooy wax préservatif Protek. am na itam beneen baat boo xam ne ñun sax ban gëneen doon gone da daan yóbbu suñu fit moom lañ daan dégg ñu naan kaput subhaana sil mulki wal malakut subhaana sil izzati wal jabarut muy laaj ndax ab jullit dana ko jaay waaw ab jullit mën na koo jaay xam nga tey dafa am ci ni jëfandikoo yoo xam ne bu kenn jàpp ni Protek ak mooy rek ko tax a jóg nit mën naa dem kër docteur ñu digal ko nit mën naa amee feebar bu tax mu koy sol góor mën naa am tawat ju tax mu koy sol niki tey am na xeeti ndox yi génn ci góor dafa mel ne ñeent lay benn bi am turum ndox la moo ci gën a bari bi ci des maju la tudd bi ci des wadd yu bi ci des man yu am na ñoo xam ne benn ci yooyu day génn ci seen kanam lu baree bari ba nga xam ne lu mel ne maju ku mu bari lu muy génn ci kanamam wala wadd yu te yooyu day sobeel yére di toj itam am jàpp mën naa tax mu sol ko jigéen mën naa toll foo xam ni ci lislaam duñ ko may mu ëmbaat mën naa maytu ëmb ndax ñàkk a wér su boobaa borom këram mën naa jëfandikoo loolu ak yeneen mooy tax du tax na kon jëmmi Protek ñu ni day araam waaye ki koy jëfandikoo ci lim koy jëfandikoo fi toll kiy jëfandikoo Protek ci ak mooy du caagi ne jëmmi Protek ba araam waaye mooy ga ci boppam moo araam moom maanaam mooy gi moo araam ku mu leer ne nag ab faasix la mooy yàlla rek lay def te bu amul Protek moom du mooy kooka araam na koo jaay ñu mel ne jaay jaasi dagan na jaay paaka dagan na waaye ab agresseur bu mu la leer ne da ciy lore ba nga xam ko ci kooku waratoo koy jaay te ji bu la leeroon ni nit dafa yor kër goo xam ne lu mel noonu rek la cay def mooy boole ay góor ak ay jigéen mu ñëw ci yow di jënd lu mel noonu bul ko jaay yow boo ko doon jaay itam bul ko jaay kum la leer ne ak mooy la koy doyee waaye nag manees na koo jaay ndax du caagi ne moom fu mu jugee rek mooy ko tax a jug léegi nag ginnaaw masala moomu nag moom dafa am histoire boo xam si 2002 benn waykat bu mag mu nekk fii ci réew mi boo xam ne am na ko waxoon ni moo Sénégal bi ñu demee Corée ak Japon daa doon def suba gu nekk ñu publicité ko mu taxaw génne xar kanam gi naan waxtaan wax dëgg ca la dama ni waxtaan wax dëgg ca la feebaru sëy musiba la ku ko seetaan seytaane tas sa réew ay waay ngir sunu njaboot nañu jëfandikoo daa tudd baat boobu naan jàngoro du fi law te ëmb du fi bette naan loola daal sama waay loolu moom gën di caaxaan da yebal nit ñi ci naan leen dem leen ngeen jëfandikoo ko moom loolu ban xeetu sensibiliser la ab julli dafa bokk ci wàññi wërsëgam bu baax a baax a baax yi nga xam ne waxuma mbugalum ëllëg waaye bépp mooy yàlla bépp bàkkaar boo xam ne day ànd ak sobe moo gën a gaaw ci gàttal wërsëgu nit ki ak gàttal fanam yooyu moom bi laa sàkkin dafa am ci bàkkaar yoo xam ne ay uqubaatam dafa jege lool ay gàllankooram bàkkaaru mooy ci la bokk wax nañ ni kuy yaxantu moom na ko maytu bu baax sobe moom di ko suñu borom bindee ba noppi daanaka ginn ci li ko jar ginn ci li ko jar dong la war a doon mooy lu dagan waaye bu du woon lool rek dañ koy jàppe sax lu suufe lool
waaw kon ak mooy yàlla moom di ko def di protéger woo yëpp ci yam boo jéemale tuub te bàyyi rek waaw jéemale tuub te bàyyi waaye loolu taxut a mucc bu dee mucc nga ci àdduna itam doo mucc àlaxira doo mucc boo tollee ci sukuraat dong doo mucc boo doomee ci bàmmeel itam doo mucc kon ñi nga xam si dañuy mooy tey protéger wu nee nañ ngir mooy gi dañuy gis sax ku naan waaw loolu sax moo tane wala yooyu déedéet li gënoon sax mooy li gën mooy bàyyi bañ koo def loolu lañ waroon def waaye day dig ko naan suñ ko mënta bañ a def mooy jënd sa sawara rek nit mën naa bañ a mooy loolu moom bu ko kenn gëmloo ni ab jullit mënta bañ a njaaloo ne ko weddi ko ne ko déedéet mën naa nekk de mën naa bañ a njaaloo de ndax bakkaaram ndawul waaw salawaatullahi wa salaamu alayhi wax na ni amul lu gën a bon ginnaaw shirk amul lu gën a bon góor tuur ndox ci payum jigéen ju ko lewul bakkaar yu rëy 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 la waaw waaye nag laaj bi dafa mel ne tontu naa ko dama say njàmbaasaale rek waaye tontu naa la